waaw yàlla moo def sunu réew mi di Sénégal am nu mu bindoo maanaam nit ñi dañoo gëm seen diine te itam amaat beneen particularité mooy diine islam moo fi ëpp ci wàllu ñi ci bokk parce que 95% de musulmans lañu te nag lu mu mën a doon bu ñu bëggee mu jaar yoon il faut xalaat bi dëppoo ak xalaatu islam léegi nag réseau bi ma bokk na ci suñu ay habitude dañuy liggéey ak ay ministères yu bari ci wàllu sensibilisation ak plaidoyer auprès des chefs religieux ci thème yoo xamante ne thème yu intéressé population la ak développement léegi nag thème bi ci la bokk muy pratique de l'excision parce que dañoo seetlu ne li ëpp ci ñu koy dëggal di ko saxal dañuy wax ne dañ ko sukkandiku ci islam tey nag islam diine la boo xam ne dafa am lu ko ëw mooy waxu suñu borom subhanahu wa taala day xadis yonente bi alayhi salaam waaye itam di waxu nitu yàlla yi nga xamante ne bind nañ ci gëstu nañ ci am ci ay tontu ba tax na kon ñun suñu xalaat mooy fexe ba indi ay argument yi wane ne ñi koy sës ci diine ne islam a ko digle na mu diglee xarfalu góor ñu indi argumentaire boo xam ne daf ñu indi yeneen réponse yi wane ne loraange moo ci am te itam bu fekkoon noonu la demee yaakaar naa yonent bi alayhi salaam ñu mu toppatooy njabootam gu góor ci wàllu xarfal noonu lay toppatooy njabootam gu jigéen ci wàllu xarfal donc réponse yu mel noonu lañ fi indi woon partagé ko boole suñu expérience ak expérience su ñeneen jéem a xool itam naka la ñuy fexee ba li ñuy wax mu dëppoo ak diine waaye itam bu mu nekk kaddu yu jur loraange ba tax na ki ñuy waxal dina xam ne dëgg lañ ko wax waaye du nekk dëgg boo xam ne dafay froisser lu ñuy tuddee sensibilité am ak ngëm-ngëmam. ci islam dafa am lu ñuy tuddee ad dararu yuzal maanaam principe la bu am solo mooy lépp luy loraange ba ñu détecté ko ba mu wér loraange boobu dañ koy seppi sànni ko. décision bi pratique la boo xam ne existé na avant islam bi ci des dafa am xadis yoo xamante ne waxu yonente bi alayhi salaatu wasalaam la yu wax ci wàllu excision mooy ba mu ñëwee Madinatul Munawwara fekk fa benn jigéen bu tudd Umu Atiya mu nekkoon une femme exciseuse ñu bëri dañu wax ne terewu ko daf ne ko boo koy def na nga cof te bul lor ñi ngi koy defal. beneen xadis ñëwaat di wax ne xarfal góor sunna la daan ne xarfal jigéen jëf la bu ñu mën a rafetlu léegi nag ñi koy défendre foofu la ñu sukkandiku dañuy naan yonent bi bu fekkoon dafa xaraam daf koy tere waaye bu fekkoon dafa xaraam itam du ne lu ñu rafetlu la léegi nag ñun dañoo indi yooyu argument ba pare indi nag argument contre wane na xadis bi wax ci wàllu wàññil te bul dindi lu bari loolu dafay yóbbu ci li ñuy tuddee changement de comportement progressif maanaam Yonent bi alayhi salaam ñu ci jublu woon mooy fexe ba ñu ko doon def buñ ko mënul bàyyi ñu wàññi ko ba keroog ñu koy bàyyi kooku benn argument la. beneen bi mooy Yonent bi alayhi salaam sunna gi mu wax ne xarfal góor sunna la baat bi mu ci teg di makruma ne al xitaanu sunnatu lir rijal wal xifaadu makrumatun lin nisa baatu makruma amul doole ñu dugal ko ci wàllu sunna ndax ci wàllu charia ñëpp xam nañ ne qawaid charia maanaam les principes légaux les préceptes légaux les préceptes légaux de la charia li mu wax mooy lu ñu waral lu ñu sopp lu ñu daganal lu ñu xaraamal ak lu ñu sib te gis nañ ne prescription légale yooyu makruma bokku ci donc buñ ko bëggee sës ci sunna dañuy jóg te itam exemple biñ ci gën a mën a saisir nag mooy Yonent bi alayhi salaam nangu woon na njabootam gu góor ñu defal leen xarfal waaye itam na njabootam gu jigéen kenn deful leen xarfal donc yooyu argument la yu ñu mën a indi rawatina bi ci ëpp solo nag mooy loraange bi muy jur te loraange charia daf koy bañ islam daf koy bañ ndax objectif am mooy fexe ba sàmm doomu aadama tey bi ñu xoolee argumentaire médical bi gis nañu ne loraange bi lu fës la lu wóor la te luy jàpp jigéen ñi la ci seen wàllu santé ci seen wàllu physionomie waaye ba ci sur le plan psychologique daf leen di affecté ne comme yooyu yëpp ay loraange la nag te islam bu loraange teewee doon te la nga doon def farata la sax day dàqu jël naa exemple léegi ci médecin bi la wax ne mënoo woor waxtuma laak nag loo xam ne ñu ngi naan ndax sunna la am du sunna te loraange bi fës su boobaa bàyyi ko mooy gën nag loolu mooy suñu argumentaire ci boobu li ci ëpp solo mooy fexe ba suñuy naataangoo aimma parce que imam bi
dafay jàkkaarloog communauté am juróom yoon ci bés bi dafay jàkkaarloog communauté am bu ngénte amee bu takk amee bu dëj amee te itam yu ci ëpp am na ñuy ñëw ci moom guddi di ko laaj di leen tontu ci loo xamante ne lu ñu séq la ñoom ñaar baax na imam bi am la bonne information parce que ñu ci ëpp xamuñu dëgg lan la mais bu ñu xamee lu mu doon dinañu fexe ba bu ñu waratee waxati ci mbir mi ñu wax ci dañ ca war a waxee. bi ci des mooy imam bi àjjuma dafay def lu ñu tuddee xutbatul juma bayaan boo xam ne bayaan bu yaatu la di wax ak ñu bari ci communauté bi ñëpp di ko déglu baax na argumentaire bi nga xam ne réseau bi bind na ko def na ci exemple xutba boo xam ne dina permettre imam bi ginnaaw boo ñu demee ba ci moom former leen maanaam région bu nekk ñu dem former fa ay imam partager ak ñoom suñu argumentaire ba ñu nangul ñu ko su ko defee ñu mën a sukkandiku ci yooyu imam ñoom ñu wëlbati ko wax ak seen i population parce que ñoom ñoo fa dëkk ñoom ñoo xam la ñu dund waxee ko ci seen langue bopp waxee ko ci seen waxinu bopp ba ñoom ñëpp ñu bokk ko nangu xam ne liñ ko jàppee woon du loolu ñu jàpp ne diine kese la fekk aada la te am na ci aadat yoo xamante ne bu naree jël loraange wa barakallahu islam daf koy dàq kon ñun stratégie boobu lañ bëgg jaar fexe ba jaar ci suñu mbokk imam yi wër Sénégal wax ak ñoom ñu wax ak seen i population en collaboration avec les ministères yi nga xamante ne ñoo mën a liggéey ak ñun ci loolu su ko defee yàlla dimbali ñu message bi jàll ñëpp jot ci changement bi daal di mën a am incha allah.